Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. jaayante nag tàmbalee ci benn ba lu waay man rek mu def wutuñu ko aw sas daal di ko naan màggal Tuuba am na addi yu baax ko joxe moom itam jaayante la wutuñu ko aw sas kenn ku ne day xool nga mën nga barkeelu ci di ko naan màggal Poroxaan am na addi yu baax ko jox sëriñ bi lekk lan ci këram ga ca Poroxaan moom it jaayante la nga xam ni kenn ku ne xool noo ci maa dofe rek ñu noonu tam tooy Daaru Salaam bokki barke nga xam day faral di am ci at mi sëñ bi di fa dem di woo taalibe yi ñu dem mu doon suñu sëñ la xam moom it dañ cee laaj jaayante lay doon ndax nekk nañ fa war a nekk ak diir bu ñu fay nekk yëpp day laaj ay financement moom it wutuloon ko aw sos bu dee yi def jaayante yëpp xëy na wutuloon ko aw sos waaye nag jëf la yoo xam day am ci at mi bu egsee ñuy woote ci jaayante kenn ko def la nga man mooy Daaru Salaam bokki barka ak tool yi kaneen muy tool yi kaneen nag tool yi sëriñ bi doom tool yi boppam xam ne fi la donga cër bi nekk ak lu mel ni Touba Belal moom da am na fa tool yi boppam yoo xam ne tool yi sëriñ bi la léegi noonu tam bu dee social nga xam ne mbooloo mu mën a doon day amaat social bu dee lii mooy teg bi nga xam ne mooy tegu daayira bi muy 15000 bu dee góor bu dee jigéen 7000 social nag lii nag mooy lii dem nga xam ne moom mooy dem ci màggal geeg di dem ci sëriñ bi mooy yi ñuy jébbale bu dee social nag mooy li nga xam dañ koy def bu nekk dimbali na ci suñu biir day moo xam daa am jafe-jafe adduna wala yu mel noonu ñu mën ko jaay dimbali ak sax xëy na daayira bu dee ba yittewul mel ay matériel da ngeen ko jaawul ndax xëy na mbooloo mu ne war na noonu jàpp leen social nag góor gu ne ci daayira war nga ñu jox 3000 ci at mi bu dee jigéen nga joxe ci 1500 waaw daayira bi tam ñaari yoon ci weer bu nekk am ci mën koy def bu defee benn ajuma jël benn ajuma waaw weer wu ne rek ñaari yoon lañ ci daje fi ci bunt ko seen sal say place daal ci tënk day mel ni information daayira bi numéro yi itam képp koo xam ne woote nañu rek bëgg mu ne ci daayira bi bu dee carte bi itam numéro yi lay jël numéro yi wax information 178 99 23 numéro secrétaire ak 76 871 50 36 communication ko jiite sama soye ba boo ñëw rek waaw lii de ab social la boo xam ne dañ koo taxawal fii ci kër sëriñ ndax day mel ni ay mbokki taalibe fu ñu taxaw fu ne fu ñu nekk fu ne ay gàllankoor du mën a ñàkk léeg-léeg loolu mooy dëgg sabab moo taxoon na social bi nag Sëriñ Khadim Mbacke xam nga ko mooy nga doon wax sànq Sëriñ Mbacke moo ko taxawal moo ko jiite ànd ci bu ñu naan Sëriñ Mbacke gi moo topp ci moom social bi nag nañ ko tëralee mooy ci weer wu ne buñ ko tàmbalee weer wu ne dañuy ubbi di ko soññee ku ne yaa ji boole sa bopp waaye amul sas lu waaye joxe mu ne ñu bindal bu weer demee bala 15 ñu totaale li nga xam moom lañ am ci weer ñu totaale ko dugal ko ci groupe bi leeral ko waa groupe bi denc ko ba keroog suñu borom dogal ñu yittewoo ko trésorier bi nga xam ne mooy denc xaalis moo nekk sëñ bi mooy sëñ Moussa Touré man maay secrétaire bi nga xam ne maay dajale ay bi yooyu social la boo xam ne daal yéene ci ñu ci am mooy dañ koy fas yéene dimbalante jàppalante bu baax te bëgguñu koo jëmale rek ci wàllum ku toll ci jafe-jafe wala dara mën nañoo dem ba ay liggéey sax ñu di ko créé ci suñu biir ndax adduna day dox te lu ci ne dañ koy waajal te lu kenn mën ñaara ko fa daal moo tax suñu benn yooyu ak suñu ñaar ak suñu ñett yi ñu fas ko yéene dajale ngir di waajal ndax loolu day mel diine sax moo ko santaane dafa amee ñett def ko ñetti xaaj benn bi nga jëfandikoo benn bi nga denc ko benn bi nga dimbalee ci kon day mel denc mënul ñàkk kon ñoo ngi ciy woo ñëpp Sëriñ Abdou Khadir mii moo ko sos ci am xelam mu rafet waxtaane ko ñi ko war a waxtaane ñëpp ñu taalibe yëpp wuy si ko kon ñooñu il faut ñu boo xam ne yaa ngi koy dégg nga woote ci numéro bi mooy secrétaire mooy ki nga xam ne moom mooy dajale social boobu ñu koy wax tay bëgg yi weer wu ne moom bu ñu ubbee groupe bi ubbil nañ ko groupe ku ci bokk da ngay dugg ci groupe bi weer wu ne bu ñu ko tàmbalee ci numéro bi ci ngay dugal sa addiya ku ci bëgg a bindu yaa ciy boole sa bopp amatul sas lu waaye dugal dinañ ko bind ci groupe bi xamal la dugal nga nangam lépp leer bu ñu amee 15 jours ñu totaale ko jox ko trésorier bi Sëriñ Moussa Touré bañ ko tàmbalee léegi nag sori nañ ci lool wax dëgg yàlla dañ ko tàmbalee léegi sori nañ ci lool wax dëgg yàlla rafet nañ ci njort kon ñoo ngi ciy woo ñëpp
fu waay mën a nekk nga ñëw dugal sa loxo te xam ne rafet nañ jot ni kenn ku ne mën nga cee jëriñ ëllëg kon ñoo ngi woon ñëpp asalaamaaleykum borom mars 2024 lañ ko tàmbaloon te fu mu toll nii wax dëgg yàlla dafa dee ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla nañ ci am lu kawe suñu njort ba kenn ku ne ci ñun nga jëriñu ci ba jëriñ ci ñoo xam ne sax xañ ne bokkuñu ci liggéey bi lépp mën naa nekk sëñ bi nag moom moo ko sos ànd koog taalibe yëpp muy xalaat bu rafet kon loolu war naa dal xelum ku ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh xam naa ku woote ci numéro yi di nga am information 77 178 99 23 jërë ngeen jëf waaw njëbbalu daayira bi kañ la addi ji kañ lañ ko yóbbu murid dina saarife nag jébbale bi moom tey jii ci ngoon lañ ko war a def tey jii ci ngoon waaw ñu ngi ciy soññee nag soññee bi nag dara jiituwu ji lu dul ku ne xam na ni bisum màggal bi dañoo baaxoo sol déguisement yi muy déguisement fédération bi ndax loolu lañ suñu sant kon waaye bu ngoonee koo xam ne yaa ngi sa déguisement nga dimbali ñu nag ba mën a dem déguisement naat bi nga mën a dem waaj ba yees ñëw tekkat seeni jàkkaarloo sëriñ bi tàllal koy loxo siyaare ñu siyaare war ngaa loolu soññi ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mën yi ak mag ñi ñëpp nañ soo yowaat naa di defaraat ko am jekk ñëw fas yéene siyaare si ndax naat yi dafa am solo mooy image yi ci lañ ko mën a jële ndax lii day wane ak benn ak mbooloo waaye bu ñëwee ñii sol lii loolu yi nekk robante kon ñu ngi soñ ñëpp ngoon takkusaan ko fi mën a julisee nga julisee ko bu defee ñu mën a waaj lépp mën a siyaare sëriñ waajal bi jërë ngeen liggéey bi itam liggéey bu mat a fonk la ndax jotaay bi benn yoon lay am ci at mi mu jotaay bi yaasuwaat Pastef xam ne day mel ni màggal gi sëñ bi dañoo woowoon liggéey looñu ñu liggéey ba ñëw jàpp ne xëy na mën naa am amee ne ni mu ko bëggee loolu sëriñ bi koy xam bu ñëwaatee ci moom nag dañ koy jëppalaat suñuy jëmm wala boog suñuy hadiya fas yéene yeesuwaat nag jëmaat beneen liggéey ndax kër gi moom kërum ndigal la kon nan xam ne liggéeyu màggal gi jàll na ci jàmm ñu fas yéene yeesuwaat liggéey bi liñ ciy tënk ci lu gàtt rek mooy ñu xam ne la Sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma radiyallahu daal wax ni képp koo xam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa da ngay def ko dem ma dem ko demul ma dem boo geesoo gis mbooloo liggéey bi nag nan xam ne noonu rek la war a demee képp ku ci nekk na nga xàmmee ki la ciy tagg ak ki la ciy xas ndax jàpp naa ne mu kàllaf mu ne bu nekkee ci mbir xam-xàmmee xam la ko ca bàyyi jàpp naa war naa yemale ñaar yooyu yi muy ki koy tagg ak ku koy xas ndax doomu aadama yi buñ maase woon di la tagg te suñu borom gërëmu la du la jariñ dara loolu Sëñ Tuubaa ko wax ni ko noonu tam buñ maase woon ñoom ñëpp di la xas ak di la woon ginnaaw nga am ngërëmul yàlla loolu wàññiwu la dara te yàlla rek moo mat a seereel jëf ndax lu mu mën a doon ci àdduna ak noo ko mën a defee ak loo ci mën a jublu faaw am ñu ko gisee neneen waaye li am solo mooy yow jubluwaay bi nga am sa xol te yaakaar naa nit ki lépp lu ko yitteel war na ko bàyyi xel seereel ko sëriñ bi te moom mii Mbàkke suñu kilifa la waaye royukaay la ko war a def ci fànn yëpp te di ko diglu nag fas yéene wammatu ndax ak murit bokk na ci wammatu ci sëriñ bi di jëfe ay ndigalam fas yéene di bàyyi ay tere ak lépp lu ndigal loo mën a demee donc dafa war sa bakkan sa wala ko sëriñ bi digalee def ko ndax loolu mooy li gën ci yow bañ a am lenn looy tànnal sa bopp loolu mooy melay murit saadiq bañ a am lenn looy tànnal sa bopp waaye boole ko rafet njort nag ci sëriñ bi lu mu la digal rek nga xam loolu moo gën ci yow kon Mbàkke mbooloo maa ngi waxtu wee ko ma teewul daal na nga xam ni sant nañ la bu baax ndax fi ñu war a féete fépp féete nga ñu fa ci fànn yëpp ci lu biire ak ci lu bit ci lu feeñee ci lu nëbb kenn ku ne ci noonu motu ci seere ñun ñoo la amee ak cant ñoo la war a jëfal ñoo la war a sàkku sa ngërëm te loolu itam waxtu dañ ciy nab nabi rek donte xëy na mëtale woon ko so waaye ñu ngi ciy nab nabi ñaan Mbàkke yàlla na nga yàgg yàlla na nga wér yàlla na nga mucc bisu Sëñ Abdou Lahad bi itam yàlla na ko taxawee at yu bare yu ànd ak jàmm te saa yoo geesoo gis na ñu ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndax sëñ bii toog muy suñu sëñ la lépp lu mu matoon a wax na ko jóg sant fédération bi sant daara yëpp sant tali bi léegi lu ma waxee day jaaraat ci wax rek ñi nga xam ne ay jëwriñ leen Moustapha Dieng ak jëwriñ yëpp li wax na ko mu waxee ne dañuy defal seen kanam li mu waxoon lépp ñu koy waxee man nag damay soññ mbokki tali bi mag yi yoo xam ne ñoo bokk ci kër gi ak loo ngay laxasaay yoo xam ne ñoo bokkoon di mër fu waaye ma nekk ñoo bokkoon nekk beneen nekk dër mu sol nekk seen fi ñu nekk ak mos ñoom ñëpp ñu fedd suñu loxaay ñu ne fii ci Sénégal ak bitim réew yëpp ko dégg nañ fedd suñu loxasaay te xam ne ñii de daari mu di saari xam bi ñu sos nii ñii ci nekk bu tàmbalee ci si Moustapha Dieng mii ba si Asturé mii ak ñi ci bokk ñëpp dañoo xool mu di saari xam neex leen yaakaar naa ne tey bu ñu fekk leen démb at ba ñuy dem ci daara ji day ànd ak ñu loxasaay ñu dem ci daara ji mu kon loolu tax ñu doy leen ñu jàpp nañu ci coono bi ñu ci war a coono yëpp ñu yenn ko jiite ko di ko doxal nu mu gën a rafet loolu rek mooy seen jiit waaye di lenn luñ ci xëcc wala luñ ci def lenn loolu nag man xam naa ko yëg naa kon nag maa ngi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo leen di nuyu
leen gërëm leen sant ñoo ko waxee woon ci suba rek yéen waa daayira Mouridina as-Sadiqin di leen gërëm di leen sant seen pësteef ak seen taxawaay ak seen yitte xool nañ ko dara disu ci waaye nag ngeen rafet jot rek nag di dalal seen xel te xam ne la jiitu woon démb rek doy na la jiitu woon démb doy na bu ngeen demee ba yi dolli leneen yiru taalibe ak bëgg lu baax wala moom lu man lu di leen ci sant di leen ci gërëm ndax jëf moom du doy ndax ba ngeen dalee jëf yàgg na du tey te lépp pëstéef ngeen ko daa defee ngeen ànd koog ñëpp góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi kon nag bu yàlla dogalee nag bis ñu dikk nag ci bis bi nga xam ne moom jóge démb bisum si ablaat bi ngeen amaat pëstéef ngeen ko daa amee tegaat seen ndigg tegaat seen laxasaay na ci bis bi jàpp ci di ko taxaw muy góor muy jigéen maa leen di gis dala ump ma ci lépp laa xam gis naa seen pëstéef ci liggéey bi rawatina jigéen ñi am pëstéef lañ nopp lu ñu guddi nopp lu ñu bëccëg ngir bëgg bis bi jàpp ñu ànd ko yéen ngeen di leen taxaw kooku nag bu ngeen ko defee ba bis bi jàll te lépp jag dara manqué wul ñi fi ñëw ci gan ñëpp ngeen teral leen bu seen xol sedd ñu delluwaat ci jàmm war na ma bu ngeen bokkee toog fii ma sant leen gërëm leen ñaanal leen te xamal leen jëf ji gis naa ko dara ump ma ci xam naa ko li ngeen jëf lu ne dara ump ma ci lépp laa xam te jëmmi yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak jëmmi Cheikh Abdou Lahad képp nag moo tax ngeen di ko jëf loolu nag bu ngeen ko defee ngeen xam ne du ngeen ko rëccu tey du ngeen ko rëccu ëllëg bu ngeen yemoon ci jëf noonu ngeen def coono beeg ñaq beeg yu képp yem te it te bañ cee boole lii ngeen ma jox it da ngeen xam ne la ngeen bëgg lépp mën ngeen ci àtte moom waaw lu ma xam la waaye nag sëñ bi moom kuy jëf ngir moom doo noppalu waxtu wu ne yaa ngi sonn ngay boole ñaq ak li ñuy wax ñaq ak ñuqi rek waxtu wu ne ngir jëm sëñ bi waaye nag kiñ koy jëfal moom mën naa fay jëf noo ñaan ci kattanam ak ndimbalam ak darajaam ak yërmandeem mu defal leen seenu bëgg boole ko defal ñun ñëpp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw waaw ba kenn ku ne yaa xam sa bëgg na nga ko bëggee yaa xam sa yéene it na nga ko yéenee mu defal la ko ci saaxir ak ci baati ci nii ñu fi teewee nag ren teewee fi nag déwén ànd ak wér ak kattan xéewal yaatu yu kawe suñu yor ba kenn ku ne la nga yéenee ci def bis bii nu jógee ren jii boo defoon junni nga def fukki junni sëñ ba mën na loolu ci kàttanam loolu leen di ñaanal sama xol seet na guy ni mu sante mënu ma ko wax waaw ndax dama leen a xool muy góor ñi muy jigéen ñi mag ñi ndaw ñi ma xool leen parce que bañ àndal ci bis bi te bis bi rek mooy li ñu yor la amul leneen lu ñu yor lu bis bi ndax amul leneen lu moom bu leen ñoree nag te mu ñoree ma noonu sama xol day seet waaw te jàpp naa ne nag lu ngeen li jëf ji ngeen ci jëf lu ngeen ci fas rek da ngeen ci am da ngeen taseeg loolu moom natt loolu xam naa kon nag noo ngi sant di gërëm di ñaan ci kat sëriñ bi nga xam ne moo tax nu doon jëf ji mu defal nu tex ak tex ëllëg defal suñ fii ci àdduna defal suñ fan jëm ba kenn ku ne lay sa bëgg-bëgg muy góor muy jigéen muy mag na nga ko bëggee rek suñu ko defal la ko waaw baax Sëriñ Tuubaa waaw loolu la leen di ñaanal sama xol seet na guy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon na ñëpp tàllal loxo yi ñu nangu ñaan di ñaanal
Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul
lay bak baylaan Seex Abdoulaye laan lay bak lay darajaal